salaamaaleykum sama gars yi maa ngi di siyaar dafa guddi nii quoi heure bi ma def vidéo bi mais gars yi dañ neex quoi Kirikou Mbaw Kirikou ñun waxuñu Sénégal dafa am crise de xaw ma Dakar dafa am crise de président moo ko wax moom moo ne dafa am crise looloo tax ñuy reporter élection yi ñun waxuñu ko de waxuñu loolu ñun dañ bëgg mu leer rek ah yéen fan yi lii leen international boleke mayu leen jàmm ngeen nooyi moo tax ke nekk la lëfër la dem ay France 24 la kenn xamul Ismaïla Madior Fall sànq la fi jóge yow yaa ngi nii li nga wax xamul la si dara nekk leen ay nit te bàyyi dof-doflu bi nekk leen ay nit jeexal ngeen teg leen élection yi ñi voté ngeen jël seen bagage ñu ngeen dem doyal nañu waaw ma la wax ne y a pas de crise ñun waxuñu daa am crise de président moo ko wax président moo ne daa am crise waaw voilà